ni c'est à 80% des musulmans catholiques ak julit kenn bëggu si julit góor jigéen tey ay góor jigéen bëgg fi def siège ay góor jigéen bëgg fi toog di sinap di def la leen neex loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg maa ngi tudd Lamine Fall Vemba ma bokk ci mouvement appel à l'ordre donc l'ordre doit rester au Sénégal góor jigéen du fi am ndam tey góor jigéen du fi am ndam suba fii góor day góore jigéen day jigéene ndax xool leen ma nu ma ko coofee roofee dooree consommable sans danger ma war a am jigéen joo xamante ni moom yàlla def mu Adama ak Awa war a am moom ay doom yokk xeetu Seydina Mohamed ana ñaari góor yooyu am doom ana yaayi jigéen yooyu am doom ana doomu Adama buy sey ak mala di ci am doom ngir yàlla Sénégal bi dafa war a émerger émergence bokk na si éliminer écraser tuer anéantir tous les góor jigéen tous les jigéen tous les genres